nekk parcelle des fois ma dem sama village xam nga dem ci àll bi dem bëri ji comme fii moom da ngay toog ba sonn xam nga gars yi duñ la jox combat te man tey man mbëri ñuy tudd fii nii muy parcelle muy ci arène bi yëpp samay morom yëpp gisuma ku ci def lu ma deful mais li tax onndiga du bëre man loolu moo ma jaaxal quoi beneen onndiga du looloo jaaxal ñëpp man damay su ma nekkee Dakar damay xat sax damay dox di laaxatu parce que xamala la foo romb ñu ngi naan mbër combat bi kañ la mbër kañ ngay am combat xale yu ndaw yi dañ may laaj ba xool dootuma leen mën a tontu dara bu ñu waxee rek damay naan noo léegi rek incha allah. est-ce que onndiga li ngay laaj daa bari wala nu mu promoteur yaa ngi non man awma problème mu xaalis man problème bi ma am mooy problème adversaire ak problème sama ménagère saa bu ko waxee daf may naan yow sa adversaire dafa jafe wala à 6 heures mais as tey man dama nekk naa ci dynamique boo xamante nii waruma bàyyi ma sooxe quoi benn instant comme tey man dama jóg ne ko as yow laa yaakaar ñëpp a ngi marqué seen empreinte ci làmb lutte avec frappe man dama war a bëre man dama bokk ci làmb man damay nekk di raam nekk liir di raam di bëre ba heure bii nii bëre 9 combats arène kon man 9 combats comme ñaata victoire am naa 8 victoire ak benn défaite kii moo ma daan non astafurlah 7 victoire laa am Fils de Balla moo ma daan ak Pam Ndoye yow ci Fils de Balla nga Fils de Balla laa gëjee bëre ba léegi te xool Fils de Balla fi mu toll ci làmb Fils de Balla bi ma bëree ak moom ba pare moom Tapha Leer la bëreel bëre ak ay góor a soog ak buur sin xaw ma waaw ba léegi yaa ngi toog ba léegi maa ngi toog daaw amoon naa combat maak Amet dem numéro 2 combat bi yàqu promoteur bi déggatuma ko gisatuma ko. mais jotoon ngaa lekk avance. waaw joxoon nañu avance léegi mu jàppoon combat bi ci combat bi date bi tombé woon ak weeru koor gi léegi mu ne day xëccaat combat bi tombeek ma feebaree ne ko man de wéeruma instant bi sama adversaire ne mënatumaa xaar dem jëli keneen. combat boobu tam foog naa sama adversaire bi combat boobu tam moom bëréewu ko de. boobu ba léegi tam promoteur bi ñu ngi doon déggante affaire yooyu noonu xam nga mais xam naa ci moom la tàggee. onndiga fan yaa ngi woon ci lutte simple di rampe gis nañ la nga jël. non man moom lutte simple moom wax dëgg yàlla bi may jàng làmb ba léegi parcelle fii bi ma commencé depuis lu jëlee 2012 2014 2013 may commencé di foo ay mbapatu saako ba nii lu simple mënu ma toog sax benn dimanche te dafa ma bëri damay obligé ñu may naan wàññil mbapat yi lii moo tax du am combat parce que gars yi dañoo bëgg lu yomb gars yi buñ la gisee ngay bëri ci mbapat yi di daan affaire yoon xam nga ki la war a jël duñ la jël te làmb ñun ñooy mayante xaalis quoi dañoo war a ñëw ñu nekk ay nattaangoo ñu bëri mais gars yi xam na la ñuy def ay paa yoo xamante ne dañuy jël benn paa jox la jox ma tarba xaar ay jël benn paa jox la ñii nga dem tàmmu dem am sa promoteur ne ko demal jox ma diw kooku maa ko mën mu nga ñëw nga daan ko xam nga ne ay liis njaago yii nii di ba ay ñoom Modou Dia yii nii Modou Dia bu daan seen démb ñoom ñëpp samay adversaire lañ ay ñoom kin bu yoof ay ñoom bulldozer ñoom ñëpp samay adversaire lañ bulldozer dynamique bu mu nekk baax na ci combat ci muy ci arène muy ci mbapat yi ñu ngi bëkkante ci mbapat yi chaque jour mais man dama bëre ay combat yoo xamante ne bi may nekk xale ba léegi bi may am licence bëre dóor dañ ma ne déedéet bul am licence bëre dóor maag Pape Ndoye laa njëkk a bëre ñu bëre combat bu yàgg ñu ma fekk ñu convoqué ma équipe nationale ma nekk CEDEPS Thiès di peser 75 kilos ñu ñëw bëre bu métti xeex bu métti yàlla dogal mu daan ma ñëw bëre pakala bu mbuur bëre ak pakala waaw pakala junior bu mbuur waaw ñu bëre maag moom ma bëre ay pôle bu jàmm gën bëre ay ñoom njagzo bëre ay ñoom bira caare bëre ay ñoom caatu waalo ñooñu ñëpp ma bëre ñoom te onndiga mënul puus mënul paas yaa ngi wax boo yu ndaw di bëree mooy loolu yaa ngi wax bulldozer mais gis nga ci bulldozer ci dynamique bulldozer gis naa ci dynamique bu mu nekk man nga digganteem ak billaay mbër nu mu mën a toll baax na man onndiga yow na nga nangu rek man gis nga ma ni ma toll nii matuma mais yow nangul rek man awma problème adversaire kuñ ma booleel borom bu nangu naa amul. ñan ñooy sa adversaire.
adversaire bi ma lim ñoon ay ñoom gin bu yoo Liss Ndiago mii nii du ma ko ñaan sens xanaa man maa koy may sens parce que moom njëkkumaa bëre te bu dee ay combat yu bëri ëpp ma ñoom xëj na dañ leen di favoriser rek ñu leen di jox ay naaru sogaas ñooñu nga xamante ne. est-ce que du mbooloo mi. mais mbooloo mi moo tax boo nekkee benn mbër nekk ci benn koñ xam nga ñëpp topp la mais nii fii nii parcelle da ngay gis 10 bi ma dëkk nii ñaata mbër fi dëkk te ku nekk tey da ngay xëcc xam nga fii kii nekk fii yenn saay mbër yi dañuy def nii mais supporters yi ku nekk day naan kii laay topp ku nekk di kii naan kii laay topp man damay obligé fi may liggéey fi ma jàngee métier marché Gueule-Tapée waa marché bi ñoom ñooy booloo def seen fan si club ak ñi nekk sama koñ ak suma waa dëkk sama dëkk yaay Fadial ak waa Mbour waa Sandiara sama waa dëkk yi Ndengeleer ñooñu ñooy def ay car su ma amee combat maire bi ñëw wutal ma ay combat wutal ma ay car xam nga sama combat ma Fils de Balla ci ba maar la woon mais ci fi mu féete ne man maa moom lépp dama ko duy ba mu fees billaay wallaay asa ngi nii du ma bàyyi ma fay mais ah Cissé waxal ci onndiga. problème bi xaw ma lan la. man ah Cissé waxal ci onndiga. man damay toog sax ma ne est-ce que man tey man lii lan la quoi benn instant. ñan ñooy sa adversaire ñu jeexalee rek ñan ñooy sa adversaire. samay adversaire ay ñoom Gine bu Yoof ay ñoom Alioune Seye Junior ñoom dañoo war a ñëw ñu bëri ay ñoom Gine bu Yoof ay ñoom Alioune Seye Junior ñoom ñëpp mënumaa lim parce que man gars yi des fois war na Rasulullaay man lamb bëri door des fois damay toog sax tayal di ko seetaan parce que damay xool xam ne lii nii affaire de bëgg lu yomb la dañuy tànnaatu ay jox ma rey mu dee reyul mu dee bi ma daan ko dem sama yoon warul demee noonu dañoo war a ñëw ay combat jànq ñu bëre man looloo ma métti gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre ëpp ñu ma mbooloo dàq ñu ma bëre bu ma ci tëjal juróom ma jàngal la ñu ngi lay jaajëf. bilaay wallaay di sant nag bu baax a baax di wax tamit sama mag sama Moussa Dioum gis nga sama mag Moussa Dioum moo ma joxoon yére bii nii Marseille bii nii moom moo ko doon sol tout le temps bi ñuy ànd entraînement moom moo ma ko jox ma di ko sol ki war a bëri nii bàyyilaat di ko ñaanal yàlla may ko ndam bu gën a kawe parce que dafa jël ne ma onndiga booy bi sa booy la sa lépp la man fépp fu may dugg su ma amee combat moom bu amee combat dama ko fay dugal kon nag dañ ciy jàpp baax a baax di ñaan yàlla rek xam nga gars yëpp ñaanal ko mu am combat nag di gërëm ñëpp di gërëm sama waa dëkk sama magan Ousmane man dama koy gërëm bu baax a baax parce que barki démb rek bi may jóge suñu dëkk man fay laa nekkoon di bay bi nawet bi duggee bi may ñëw dafa yëkkati 200000 may ma ne ma am boo demee ngay entraîné di lekk ci biir Ousmane Sène te fekk mu ngi dem yóbbu nag yi man nag yi may am yëpp moom ñoom ñooy gérer lépp man duma ci dara di leen gërëm bu baax a baax sama waa gaale sama raq yeeg sama mag yeeg sama tante yeeg sama maam yi yëpp dama leen di gërëm bu baax a baax di bëggee sama gaay yi yëpp ñoom collègue ñoom Edouard xama sama booy yi nekk sangaay ñoom Thierno ñoom jileen ñëpp billaay walaay parce que yii ngay profité xama di bëggee ñoo xamante ni dañ la bëgg te ñoon dañ ma bëgg te yàlla tax waa Ndengeleer yi ñoom jooj booy ñoom Baye Ami booy yëpp ñoom Babacar ñoom ñëpp daal bàyyiwuma kenn maa leen di bëggee bu baax a baax waa Kibik Njegeñaaw yi bàyyiwuma kenn ñoom Waali Bitik tamit nekk nit ku baax a baax Kibik Njegeñaaw billaay walaay lii dama bëgguma nga dagg ko abikol lii dama bëgg dugal ko Waali Bitik dama koy bëggee bu baax a baax billaay walaay ndax borom baax la xama ñoom ñëpp daal waa Kibik Njegeñaaw waa Kibik Ngoy yëpp maa ngi bëggee ñëpp onndiga kum lim rek kum limul xam ne xel moo matul mais maa ngi bëggee ñëpp ASC Baobab bi di leen ñaanal ngeen jël nawetaan yi dégg ngeen. acca mu ngi noonu onndiga lañ fi doon am ñu ñëwoon seeti ko nga dégg ngeen li mu wax na ko promoteur yi tëgg waaye na ko mbëri jël ndax ku jóge ci Fils de Balla tey Fils de Balla mu ngi dem ba ci Lac Rose kon warul te toog di xaar acca mu ngi noonu jaajëf ba beneen yoon.